góorgóorlu leen ci alquraan def leen ko lekk def ko naan ma nga bawoo ca asamaan jibril mu wóor mi andi ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki daara yi mbokk yi safoo alquranul karim ak foo leen maa nekk ci biir réew mi rawatina mbokki bawal ak mbaakool maqaratul faruux di daaray alquranul karim yu mag di jàngale alquranul karim ci mbooleem ay riwaayaatam ci njiital sëriñ Abdou Samane Mboup ñu am mbégte lool di leen yëgal bis bi nga xam ne jàpp nañ ko ngir teral ak ijaasaal donga yi nga xam ne jàng nañ fa alquranul karim ci ay riwaayaat yu wuute bis boobu jàpp nañ ko jeudi le 30 juin 2022 programme bi dana commencé 10h ci suba yam tisbaar ñu war faa ijaasaal lu toll ci ñeent fukki nit ak ñaar juróom-ñett ci ñoom daañu leen ijaasaal ci riwaayatul qaaruna an naafi'a fukk ak ñett ci ñoom daañu am ijaasa riwaayatul warsu an naafi'a ñett ci ñoom daañu am ijaasa ci riwaayatul qumbul an ibn kasiir juróom ca ñoom daañu am ijaasa ci riwaayatul hafsu an haasim juróom ñaar ci ñoom daañu am ijaasa ci riwaayat saxba an haasim ak beneen lim boo xam ne danañ am ijaasa ci ay riwaaya ak i xiraa ay wuute kon mbokki julli di maqaraatul faaruq moo leen di jégal bis bi mu jàpp ngir ijaasaal doo ngay jàng ci ay riwaaya yu wuute toll ci ñeent fukk ak ñaar war a doon alxames ji njëkk ci yor tabaski insha allah yemook jeudi le 30 juin 2022 muy amee fële ca Mbuubeen Mbakol ci Maxa góorgóorlu leen ci alquraan def leen ko lekk def ko naan ma nga bawoo ca asamaan jibril mu wóor mi andi ko